Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokki julit yi mbokki talib yi bi rewmi ak bitum rew daira al irada wal khidma ñoy am bekte di len yegal ziyara bi nga xamne dañu ko amal muy ziyara annuel ren nak di première édition bi ñu wara ziyara ji sahibul fadila cheikh ahmadul muntaqa diko ñaan yalla fanu gudd ak wirgu yaram ziyara bi nak muy jebele adiyé yi nga xamne ñu ko doon dajalé ci ñaari anam benn bi muy ziar lu jëm ci Magaluk Touba waye benen bi lu jëm ci université Cheikh Amadou Bamba bi kon nak mbokki julit yi liggéey baangi nonu ñu bokkandoko dégg muy fukki fan ak benn ci wéru septembre manam samedi le 11 septembre lañ ko japp insha Allah taala ñu bay ko xel képp ko xam dégg nga yéglé bi rek nga xamné moy sa woté ñu and ko taxaw bu mucc ay bu rafet ci ndigalul jëwriñ Serigne Salih Dione ak mbolém ñukoy jappalé wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bayi xel bi joxe adiya ko lu waxtu wala itam ak mu jot wax na ko man yeen ngi ci won sax waye ngeen xamne nak lolou moy doxina yoon wi ngeen gën ko xamne